bi mu tari fekk na ko mu tari Fatiha ba tàmbali tari bi ilaa Quraysh bi mu agsee moom tàmbalee ci bopp Baqara bu Fatiha te Baqara ba wàccee alxuraan yëpp te kii jeexalagul suuratu Quraysh ci diggante boobu ñu ne kon seen boobu day faat xam ngeen buñ ne malakul mawti Azraïl ñuy rocci roo yi xare am na ci fa gën a sori ci sow maanaam ci Amérique xare am na ca gannaaw Australie ñii di dee par milliers ñii di dee par milliers kenn ku ci nekk moom mooy rocci sa roo xam ngeen ne bokk nañ kon melew roo mën a teewandoo ci béréb yu bari ci benn yoon mën a gisandoo lu bari te gis bi ngay gis kii di xool bi nga koy xool du la yàqal du wàññi dara ci xool bi ngay xool kee noonu la sëriñ man sëriñ bëgg sëriñ noonu la mel buñ ko wutuloo woon Israël defal jëf ji muy jëf mën na nëbandoo ruuxi waa adduna bépp ci xefinu bët te du yëngu fi mu nekk wala ñu dem ci laaj yi dafa war a mokkal bu ëllëgee day tari li muy jàng lan la béréb bu mu ñëw ngir jàng xamal nañ ko li mu war a jàng li mu war a jàng bu ko neexee nag moo ci fa la mu war a jàng leneen waaye lu mu jàng rek boo ëllëgee dina ko tari ndax ni ma ko waxee woon ne bis ba nga xamee ne suñu borom tënk na aadama teg ko ci suuf si xamal malaayika yi mu leen sujjóot leen ci kii nga xam ne booba la adduna juddu adduna xam nga ne aadama li ko jiitu bari na kenn mënu ko wax kenn xamu ko dafa bari ay milliards at nga xam ne suuf si sax ba ci nit di mën a dëkk la ca njëkk a dëkk ba ñu agsi ci doomu aadama di ci mën a dëkk di dund ci nay kenn xam na mu toll waaye li nga xam ne mooy conclusion bi moo di ne yar ak xam-xam ñoo juddoondoo di ñaari seex ñoo xam ne bu kenn ci manqué ki ci des indi musiba ku ci manqué rek ki ci des indi musiba nit ki dafa boole yaram ak roo liy dundal yaram mooy lekk ak naan ak xeewalu zahir liy dundal roo mooy turu yàlla jaamu yàlla jàng alxuraan ak tafakkur maanaam méditation xalaat moom lu am solo la nit ki bu seetee bu xalaatee te muy ko gëm mu wóor ko ne ëllëg kët daañu ko xisaab te ëllëg kët kër ga mu jëm mu ngi aju ci jëfam tey benn suñu borom xéewal ko dajale ko xettalikat bu dajee xettalikat bi du ko mën a fanqal mukk mu am ay warugar yu mu war a doxal bu bañee réew wala suñu borom def ko noo xam ne du daje ko ñu de suñu borom ci sañ-sañam lay jëfe ndax am na mel ne continent fu mel ne Amérique ndax suñu borom mas na fay yónni benn yonent wala déet kenn xamu ko kenn nangu ko mënuñu ko xamee ci histoire mënuñu ko xamee ci lenn ba li ñu mën a gëm moo di mosul am yonent daanaka Europe it noonu waaye nag yónni yonent yi du nekk nekkul waajib ci suñu borom daf ko def tafaddul mën na nekk ngir yërmande mën na nekk ngir mbugal ndax bu fekkente ne xam na ne bu yónnee yonent bi ci nit ñi sàngam duñ ko topp te kon dana leen mbugal mu bañ ko ci yónni yërmandeem la waaye nag yërmande la joo xam ne ñu ko xare ci rahman xare wuñ ko ci rahim lu tax ñu ko xare ci rahman mu di yërmande joo xam ne daañu leen xañ àjjana kon duñu leen mbugal waaye daañu leen xañ àjjana xam ngeen ne àjjana ku jaamul suñu borom doo ca dugg waaye nag fekk yónniwuñu yonent ci yow nga bañ duñ la lakk moo ko naan mu'azzibina hatta nab'atha rasulan nit nga xam ne nag juddoo na ci réew yoo xam ne xam na ne am nañu yonent mu xam ne yonent dëgg la alquran dëgg la mu gëm ko gëm wilaaya mu leer ko ne këram ëllëg maanaam condition ëllëg fii la koy ràbbe mooy ni mu doxale fii li ko war moo di farlu mbari sàggan waxtaane nañ ba tàyyi mbiri sëy bi li ko suñu borom defal loolu moom dégg nañ ko itam ba tàyyi lu ama am solo la ndax day yokk cofeel gi yokk bëgg gi ak cawarte gi buñ ci jógee it ngir mu mën a nag ñu xam ne dégg ko rek yéen ko du mu doy ndax jàng alxuraan rek xam ne ci yàlla la jógee nga médité ko ba xam ko du la doy te jëfuloo faaw nga jëf ndax sëriñ bi ci boppam mën na dëgg ci sa jëf jox la maqaama yu kawe mën na bañ a dëgg ci jëf ci dëgg ci sa cofeel jox la maqaama yu kawe waaye néew na lu ko defal ku jëful dara ndax jëf mooy yokk ngëm te ngëm ci leen mooy escalier yi yéeg ci la ñuy rawante ngëm mu mel ne léegi baaxina buñ la jox muy xar muy bëy muy nag yow yaa koy yafal ba mu duuf rëy te jëf kon ngëm moom lu koy yafal xanaa jëf ngëm jëf ak tafakkur maanaam xam toog ci bërëb di xalaat ëllëg di xalaat yàlla di xalaat alquran yooyu mooy diisal jëf mooy diisal ngëm nag da nga koy yafal ba mu rëy ba suur ba duuf ba boobaa
li tax ñu wax ne doomu aadama bu jublu woon ci yàlla mosula wëlbatiku benn gendiku ba am ñeent fukki at di yëg ci maqaama yi ba am benn jamono mu geesu gannaawam lu toll ni xefinu bët bu dellu see li ko rëcc ci diggante boobu mu geesoo ci xefinu bët bi moo ëpp la mu amoon lépp loolu la ko wax mooy lu sa ngëm ci gën a rëy lu gën a jege yàlla sa jëf di gën a rëy ba nga xam ne masalan Sëñ Tuubaa mën na julli ñaari rakkaa ñoo xam ne waxuma murid yëpp waaye adduna bépp buñ leen ko joxee kenn ku ne mu doy la jox la ca àjjana daraja ji kawe doy la ci tuyaaba wax ne kon xaadiri bi leen texa xiraaya nee na bernde dañ koy berndeel ëllëg yawmal xiyaam amul dayo amul bu àpp ndax nit koo xam ne say nelaw sax jaamu yàlla la goo xam ne bokk na ci yi gën a màgg ci jaamu yàlla rawatina sa jëf boo gisee ne waliyu adduna bépp waxuma Sëñ Tuubaa waaye waliyu boo xam ne àgg na ci maqaamam si njëkkeetu of naa rek adduna bépp buñ ko toppoon it bu ëllëgee mën leen a añal kon Sëñ Tuubaa mën naa añal adduna bépp waaye nag li mu mënu sant mooy li nu yàlla sant yonent bi sant ñu ko mooy góorgóorlu def suñu kem kàttan rafetal suñu zahir ak suñu baatin bu ko defee bu nu askanoo ci moom bu nu ko tooñ waaye am na loo xam ne bu nu ko meloo rek bu nu askanoo ci moom daan ko tooñ te mën naa yàq suñu jëf ni nga xam ne noonu la alquran jàngale woon teggin ci kanamu yonent bi kanamu gaañu baax ñooñu nga xam ne ñu toog sax nga wax yëkkati sa baat mën na yàq sa jëf rawatina nga meloo xam ne mën nañ laa reetaan wala ñu ree fu nga jógee ñu ne xool murid baal bi yow murid ba ko def ka ko def moom dafa bañ murid bañ yoonu murid kooku waxuñu ko waaye yow mi ko may ubbil bunt bu mën a jaar ngir wax murid yi dara te murid yi di alal Sëñ Tuubaa yow ci sa bopp def nga loo xam ne nii boo xamoon lu mu demee doo ko def kon nag ci ki wax na ko kan mu amee ay question rek exposé moom dafay pour suñu question kon ñu préparé question yi sëñ Moustapha bala ñuy àgg ci question yi sëñ Moustapha dana résumé ci anglais bi bi ñu ma yónnee thème bi dama ko rédigé en français waroon toog lire ko ñu discuter poser question yàlla dogal nag temps bi xat nga xam ne buñ ko fi liiree leneen du fi xaj te war nañu waxtaan ak américains yi masalan ñi fi nekk te ay anglophone dégg moom naa ko wax ñu tëral nañ ko doxale nii ñu préparé ñaari résumé yoo xam ne benn bi traduction wu sëñ bi lay doon mu wax ko ñi nga xam ne ay anglophone lañu résumé bi ci def mooy wax sama wolof mooy bii ma wax nag li ma wax bokkul ak li ci kii bi waaw ñu ci conférence bi ni ma ko bindee ndax booba dama adressé ci ay nit ñoo xam ne dama nattale ne ay nit yi borom xam-xam yi jóge feneen la ni ñu war a waxee ñoom mooy li ma bind soo yàlla buñ fi jógee ñi nga xam ne bëgg nañ ñu gis ko daañu jox seen adresse buñ ko tapé ba filé ko wala photocopier ko wala photo ba mu am ay kii ñu jox leen ko ñu mën koo lire à tête reposée xam ne ci nekk li taxawal seen kon loolu moo tax naa déglu lépp léegi kon ñu jaar ci waxtaan bi te muñ ko dinañ ñu ko enregistré nañu ko jox solo yàlla ñu mën ko wax seen te ngeen yëgal bu kenn mel kon ñu jëm ci question yi borom question bi dafay wax sëñ Sam ni ko dafa wax ci biir waxtaanam wane ni téeméeri at yu ne am na benn mu jadit boo xam ne nii dana feeñ muy laaj ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy xaatimul mujaddid yi moom maanaam moom mooy bi ci mujj wala baneen dana feeñ wala bu feeñee itam ndax ci këram lay ci waa këram lay feeñ nee na ci loolu la bëgg ko leeral sëñ Sam kon yow lañu déglu loolu bismillah asalaamaaleykum ndax mbirum mujaddid dana feeñaat amul sikk ndax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ne suñu borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at boo xam ne dina ñëw yeesalaat diine ji kooku ki yeesalaat diine ji borom xam-xam yi
dañoo seetal charte yi nga xam ne mënul ñàkk ci kooku ñu tëral ko ñu sama sa jaar nit te ñu nangul leen ko mu taral ne charte yooyu doxaloon nañu li nga xam ne moo di deesal googu ba mu mat sëkk dara wees la kon ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne du dañ mukk lu mu wax du dañ ndax lu mu wax ci suñu borom la ko jëlee directement wala ci xam-xam bi ko yàlla xamal xam-xam bi ko yàlla xamal it du dañ du juum nit ku yàlla bind nag da nga juum waaye njuum tel yonent bu jógee ci diine du daganal mukk ci njuum loo xam ne lu yàlla tere la wala mu tere mu mukk benn yoon ci njuumte loo xam ne lu yàlla daganal la déedéet bu fekkente ne mu ngi jëflanteeg mbindeef yi ci cadre yonent bi ko yàlla yónni mën na xalaat ne nii moo gën noonu laa war a jëfe fekk noonu a gënul loolu bu amee yàlla du ko ci bàyyi faw aaya alquran wàcc wala jibril yàlla yónni ko mu ñu ne ko nii nga defee du noonu defal nii daa xam ne wax boo xamee digle na dara wala mu jël benn décision bu jaaxalee saxaaba yi dañ ko daan laaj ndax lii yàllaa nga ko digal ba kenn mënu see teg baat kenn mënu ko bàyyi itam ngir lenn wala sa xalaatu bopp la bu leen xamalee ne xalaatu boppam la ci mbiri adduna rek mu daal di bàyyi lam jàppoon topp lañ nañu wax te ñu teg ko ci xam tax sëñ Tuubaa ne qad shawara sahba xayrul xalqi takrimatan wa baadu ira abi sufyaan qad dahima ci biir al qalbu si ngeen ci xare Badar bi ñu jeexee ñu ngi jàppoon am na fi conférence yi xaw ma sëñ Moustapha Ngay wala sëñ Modou Gueye su ko fi wax kon yu mel noonu moom xam nañu li nga xam ne ci diine la bokk moo xam alquran la wala muy xadisu qudsi wala muy xadisu sharif amul dara lu ci mën a dañ kon ñu ko waxee rek mën a dañ kon fii ba ba ñu ub buntu tuub téeméeri ak bu ne kuy beesal diine dana ñëw beesal gi nag mën na sori mën na jege mën na yaatu mën na xat mën na nekkit loo xam ne dana jëriñ njëriñ lu dul ñëpp xam ko mën na nekkit loo xam ne njëriñ li day yem ci benn roq wala muy lu néew mu ngi aju ci wërsëgi jaam yi sans borom du mu bindee jaam ñëpp kenn ku nekk nan la wërsëgalee ci mbiri àdduna nan la wërsëgalee ci mbiri diine kenn ku ci nekk te kenn sëb cër rek nga cay doxal ci ñaari laaj bi wala ndax Sëriñ Tuubaa mooy xaatibul mujahidin kooku tontu nañ ko ci wax ji ñu waxoon ne suñu borom nee ne ci bopp bépp téeméeri at kon day wéy ba faw fekk na nag am na ku mas a laaj kooku ki doon laaj wàllu la xutbu la sax muy laaj sëriñam moom Abdoulaye Chaarani moo doon laaj addil xawaas li ko tax limub yonante limub wàllu yi ñu wax ni muy toll dana dem ba jamono ñaaw yàqu ba mu wàññi ko wala nit yàlla ñi nga xam ne suñu borom xamal na yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ci lu bir saaba yi doxal ko ne nit ñu baax ñoo ñu war a ñëw ndax jamono dana yàqu ba dootuñu ñëw wala ñu manqué mu ne li ko déedéet waaye nag nit ñi daañu dem ba sàggan ba nga xam ne bu ñëw ñu ñëwee itam dootuñu am wërsëg bu xam leen dañ leen di umpale wala ñu sobental leen waaye ñoom it bu ñu manqué rek dund bi dal di toxu wala lu rëy ñëw kon mu jëti doon yooyu faw ñëw ndax suñu borom tabaraka wa taala tabeem gi daf dul dakk mukk ci waxtu wu ne ba mu bindee saa ba nga muy ubbi buntu tuub tabeem boobu nag li muy joxe faw mu di ko jaarale ci kuy dund ci ñi mu tànn ci kuy dund moo tax waxtu woo xamee ne xutbul xaw feeñ na képp koo xam ne kii jublu nga feneen tuddul foofa da ngaa rawale loo xam ne dootoo ko mën a jotati mukk kon suñu borom azza wa jalla mi nga xam ne noonu la ko rabbaani yoon yi waxee tabeem gi bunt ba muy xutbul xaw jaar ca ñuy dund kenn ku ci nekk mu jox la sa cër ca loola nga séddale ko ca jëm war a jaar képp ku ci yàlla bindal wërsëg mu agsi ci sa loxo kon ñu daal di gàttal rek jàpp ci ne mu jël doone yi du ñu dakk ba muy ubbi buntu tuub bis bu ñu ubbee buntu tuub nag ku tuubati dootu ñu la jéggal bu boobaa dootu mu soxla mu jaddit ndax ab dikkam dootu jëriñ dara wala su dee feeñ ci waa këram lay feeñ yaa ma laaj loo xam ne xaybu la xaybu mooy kump wala ya'lamul ghayba illa Allah li ñu nëbul
borom téere yi binduñu ko borom sañ-sañ yi waxuñu ko ñi yàlla yee waxuñu ko benn keneen xamu ko wala keneen ku ko xam du ko sañ wax man xamu ko ñii weex ñii d'accord nañ ci ne hors sujet ñëpp xamal ñu hors waaye waaw fii dañ fi toog ngir lisaan xam nga conférence thème bi dafa am cadre en général ñi nga xam ne ñooy traité thème dañuy gëstu ba fekk ko li ñu gëstu nag xam ne bokkul ci sujet ba dañuy waxtaan ko mu laaj leen ko duñ ca mën a tontu wala ñu tontu seen lu mu dëgg wala lu amul njëriñ loolu mooy tax ñuy waxtaan ko lu bokkul ci sujet bi wante bu fekkee ne ñoom dañoo toog ci mbirum islam moom fi tax a toog yaakaar naa ne question bu ñëw rek buñ ca xam daane ko mën a wax buñ ca xamul rek ñu xamuñu ko dara laaj ko ba noppi ba tey jëriñu naa sax ne ñu wax hors sujet maanaam bokkul ci cadre bi ñu doon waxtaane waaye sax daf dul après maanaam question diine du question diine question science diine li mu gëm loo mooy doomu aadama yëpp wala nit ñëpp bokk yàlla leen bind ca nam ko neexee ca waxtu wam ko neexee jaaral leen fa ko neexee kii mu nax koo texeel kii mu nax koo texeel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne suñu borom bi ma xaane dañ leen ñeex ci jàmm yi ni ñuy àjjana ne seet yi li ñuy safara wala ubaal yi te xam nga nañ ci kon lépp lu am mu ngi aju ci coobare suñu borom nit ku xef sa mbaram bëtu kaw yi bu ñu dalee sa mbaram bëtu suuf ba xippi jamono boobu yëpp suñu borom naroon na ko ci jamono booba te nam ko xamee woon ak nam nam ne woon mu am noonu lay amee te dana nit ki dana ca jaaraat itam yema xel mboolem ko mu jaar ak jëf gi mu defoon ak geste bu mu defoon ak cër bu ko defoon ndegam cinéaste taxaw bi caméra raf bu nit ki raf mu nekk sa rawatina malaaka waxat na ne suñu borom tabaraka taala bi nga xam ne nag doomu aadama suñu borom wàcc na ko ci kaw suuf ndax aadama mooy kan wala aadama mooy lan kañ la aadama bu ñu demee nit ñi problème bu rëy yu bari mu foofu xam nañ ne ñu dund ci kaw suuf ay génération yu bari la ñu doon bu dee science xam ngeen homo yi ñuy toftaloo ba mu ñuy agsi ci homo bi nga xam ne mooy doon sélection bi nga xam ne moom la suñu borom di waxal di ko togg jëf ñu ñëw aadama ñu tànnaat ak ñooña keneen nga xam ngeen ne suuf si ñi ko dëkk bari na ba nit ñi bari nit ñi daataan dëkk ay malaayka sax mos nañ ko dëkk malaayka suuf yi ñi nga xam ne ñooy malaayka yi suuf yi nga xam ne ci la iblis bokkoon ak yeneen malaayka yu bari yu xam bokkul ak al aaluna min al malaayka suuf nag dafa aju ci lu bari planète la bu nekk ci système solaire ak nizaam shamsi maanaam bu nekk ci galaxie ci sunu biir galaxie bi le système solaire maanaam ak nizaam shamsi yi ci biiram la nekk ak nizaam shamsi yi suuf a ngi ci bari ci ay planète suuf si dafa bari yu ciy jeexital ci kaw loolu bu ñu ko toppee mën nañ ci fanaan ndax suuf sax borom xam-xam yi dañu ne ko ñu tuddee le miracle de la conservation de la vie sur terre kawteef la na nit mën a dund ci kaw suuf ndax météore yi ci maanaam xam naa biddiw la ñu mën a wax ci wala yi ci asamaan si di jëf la ñu war a jëf bombardement bi ñuy bombardé suuf si suñu borom sàkk yeneen i couche sàkk te yoo xam ne yi mooy alawti ko yooyu di ko neutraliser ba bu accès du lakk du taal suuf si lu lay wax wante buñ ko ci gàttal ci yi nga xam ne day jeexital ci suuf si ak li nekk ci suuf si li ñu tuddee les rayons ultraviolets mu aju ci maanaam
ni mu jubloo si ni mu wàcc ci suuf si ligne bi maanaam rëdd bi nga xam ne moom la jubal ba agsi mu wute ci zone yi maanaam manaatak yi ci suuf yi ëmb suuf si rayon ultraviolet yooyu nga xam ne ci zone yi ñu dëkk mu day nekk lu objectif ni nga xam ne noonu la suñu yaram wi di réagir pour bu muy jël rayon ultraviolet yooyu pigmentation bi day gën a forcé di gën a fort di gën a bari ba mu jox suñu yaram couleur kooku du mbiru diine mbiru xam-xam la xam-xamu adduna maanaam xam-xam yi ñu wax almaane la ko arab yi wax ñun dina sant ci loolu ni ma ko waxee woon moo dina rek doomu adama yëpp ñoo yem ci yàlla seenu wuute mooy seenu xam yàlla ak seenu jaam ko bu ca génn ku ñuul ki moo gën ku weex ki wala ku weex ki moo gën ku ñuul ak wuute mën naa am ndax xam nañu ne nit li def jeexital ci moom bari na 18e siècle rek Montesquieu étude yooyu mu defoon ci làmm yu fëllu tangu sedd ak tangu tàngaay mu gis tangu sedd cellules yi muy bësoo ba dajaloo ba nga xam ne nit ki ci sedd bi bu ko dara dalee day gën a metti bu tàngee di muy bàyyee ci tangu tàngaay ba nga xam ne li ko dal dana gën a woyof dana gën a ñàkk a metti nam tale woon ci waree ne kon nit ñi ci kaw suuf si seen li ñuy yëg ci ak yi ñuy dëkk ci suuf ñu mu wutee ak yéen ñuy jàkkaarloo ci yeneen mbindeef yi nekk ci asamaan si ak ni mu yëngatu ko ni mu ak jël naa sedd bi ak tàngaay ba nga xam ne réew li nga xam ne réew yu sedd la la ñuy wuteeg ña dëkk ci réew yi tàngee ñu xam doon wax na ci lu bari loolu lépp buñ ko seetee mu ngi yem ci xam-xamu zahir boo xam ne du xam-xamu diine ñu ne réew sàngam jikko sàngam ñu boo gën a ñett ñoom wala farlu wala dañoo gën a bëgg foofu wala dañoo gën a dog wala dañoo gën a ñàkk caaxaan bu fekk xam ne boo seetee anglais yi seen meloy jikko seen réaction yu jëf seen flegme bi ñu am ak seen ba ndax dem ci seet ci yenn ci zone yoo xam ne dëkk nit ñu dëkk ci réew yu tàng la nga gis ñi nga xam ne noonu la ñuy gën a gaawee jëm ci ko wala fàtte boo xam ne dañ ko fàtte maanaam waroon ko def buñ ko def ñu négligé ko am nga noonu lépp dafay loo xam ne lu scientifique rek la du science waaye nit ki bu dee nitu yàlla wax nañ ne li muy dund fi muy dundee ndax comme ni ko tubaab yi waxee rek l'homme est le produit de son terroir waaye nag yonent moom wala malaayika wala wàllu day transcender masalan nekk na produit de son terroir maanaam suuf si mu nekk ak climat yi ci yëpp dana jeexital ci moom waaye am na loo xam ne moom lu nekk ci moom loo xam ne yooyu yëpp du mën a jeexital ci moom ba meloo muy mel ne ki tey wala bi nga xam ne def na jihaad nafsi ba àgg ci wusul ci maanaam am si yi ni ñu wootee tempérament yi ni ñu wootee wuute na méthode mën na wuute méthode ak beneen wàllu bi waaye la ñuy yëg ak la ñuy am du ca soppi ko du ca soppi dara la ñuy avancé la ñuy xam yàlla du ca soppi dara waaye kenn ku nekk ak wet ngay jëm ci boo xam ne bokkul ak wet bi sa morom jëm kon laaj bi ma rek la tolloon ana moom waaw kon dafa noonu ñu leen di xàjjale waaye dañuy xàjjale nit ku ñuul ak nit ku weex loolu la buñ seetee itam nit doomu aadama rek ba mu daj ci adduna daan gis ne am na ay wuute yu ndaw waaw waaw ci gën a aadama itam coow yu bari am na sax ñu def benn nit ku ñuul la woon gis ngeen recherche yi Cheikh Anta Diop def national agriculture ci Égypte lañu foofu dem ba démontré ne pharaon yi nit ñuul lañu woon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne am na tuuti ci gàtt ñu ñu waxee ne maamam jooju di Hajara nekkoon xaleelu Saara te mu jur Ismaël ne nit ku ñu jaayoon la ñu jënd ko nit ku ñu amoon na deret nit ku ñu Hajara xam ngeen moo jur Ismaël Ishaq Saara tax ko jur Ismaël moomu mooy maami arab yi ak yawut yi kon dañuy dal di bëgg a yaatul nit ku ñuul li ci nekk daal diggante nit ku ñuul ak nit ku weex bërëb yi ñu nekk rek mu wute ak jeexitali asamaan si waaye amul leneen loo xam ne lii moo leen mën a wutale ci leneen loo xam ne day fab kii teg ci kaw kii wala fab ci kaw bu ñu seetee ne ci tawhid jàng nañu téere yoo xam ne dañu naan yonent du nekk nit ku ñuul waaye nit ku loo xam ne bu ñu ko waxee itam ñoo ne ko wax liñ ci jublu du ca génne nit ku ñuul dafa suufe wala nit ku weex daf ko gën déedéet yonent
jamono mbind kii bi ñu koy yónni xeet bi ñu koy yónni dafa war a ci nekk ku ñu respecté koo xam ne duñ ko xeet ndax bu xeebal gi daf koy indil coono day tax duñu nangu li muy wootee ndax di ko xeet loolu rek la waaye fekkee ne dañ ko yónni ci nit ñuul mën na ñuul day ñuul ne ñoom ci gàttal mën nañu foofu ci laaj boobu laaj bari na affaire bi duñu mën a toog yëpp sax loolu lañ ci xamoon asalaamaaleykum. waaw kii moom da doon laaj bunti tuub bi nga waxoon mu ne ndax am na jamono ju ñu wax yoo xam ne mën nañ cee joxe ni moom lañ koy tëj wala. waaw dafa ne ay tegtal yu bëri xam nga ne li ñuy tuddee asraatu saa ci moom dafa bari te tàmbali bu yàgg fii mu nekk gis nañ ko bari ci asraatu saa yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu génnee ci teg sànni suuf jant bi la mu ne bu ngeen xoolee jant bi li des mu soog jamono jooju buñ ko xiyaasee ci ba mu tàmbalee ba mu fekkee ci suba ba léegi ni ñu ëppantee noonu la adduna li ci yooyu ëppantee li ci des mu dellu ni mab'asi wa qiyaamu saa'ati hakaza yónni gannaaw bi ñu ma yónnee ak basaari taxaw ñu ñaari baram yi sutantee rek li ñu sutantee mu leer nañu kon adduna di dem bari na li des bu ko seetee lu tuuti la yéen ci yi mu waxoon yëpp ne balay saari taxaw dana am daanaka yi ci gën a bari gis na ne woon na daan dem dox xaalis bari lool si jamono balay saa taxaw ku nekk gis na ñun ñi rek bi ne xale la yeeg bu ñu waxee téeméer xaalis am na dañ naan téeméer dul téeméer mer la tudd ko am na mer xam naa ne léegi fukki junni sax téeméer benn mer loolu ko wane ne booba xaalis bari yoon ni mu bari ndax nit ki day bay nga am bari ko gerte jaay ko ñu ne bari ko benn daal bari ko ñaar fukk rek bari ko may xam yooyu nga xam ne booba daal xaalis bari yoon ñu bari daawul bëgg million lu bari léegi ay milliards sax ñu bari xam ne ñu ne dañ dem ba te li amatu rabbataa jigéen ji jur bu waram lu yomb la lu banaan la sax léegi nit ku mu mën a doon nit ku mu mën a doon mën nga nekk kilifa ndax démocratie xew dañuy wote boo gànnee ak foo mën a bokk mën nga dal di yëg sa yaay yëg sa baay yëg ci des ñëpp ci mën ca bopp ñu jële ñu nga ba dégg la da lépp am na ñu waxoon ci jigéen ñi seen col alkasiyaat wa aariyaat lépp lu bari la lu muy gis fu mu la ci ko li ñu daan def seen bopp mu mel ne jigéenu bëleemu bopp gis nañ ko ci jigéen ñi daanaka bokk na li ñuy wax itam ne balay saa di taxaw nit ñi daañu xam ne kersa jël si nañ ko ci jigéen bu ci jigéen waxoon nañ ne alxuraan daañu ko jël si ci dënn ñi góor ñi la ñuy gis nañ ne ñu buñ ko doon jëm ci la ñuy fanaan kon mën nañu rek dal di gëm ne saa dana taxaw ci soriwul noonu kañ lañ ubbi nag bunti tuub ba nga xam ne ku tuubati dootuñu la jégal loolu ku bunti tuub ñaar ñu ne ne buñ jeexee yomal xiyam ñu naan sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu taala anhu si Ahmad Bamba nee na ila qiyaamati qiyaamatan soxraa ma bi kulli ma insaan badon ku baax ci gannaaw ci suuf nit ki waxtu mu tolloo ci xar-xarle ubbil nañu ko bunti tuubam foofu bu fi tuubatee it mu ne ko laana qad asaytu qablu kuntu minal mufsidiin nee na bay nee na muus li moom duñu war a seetlu ñoo ko doon ko ñëpp nag ba nga xam ne kenn dootu tuubati bañ nañu ko mooy assurance saa yooyu bi ñëwee ba ma ca mujj bi ñëwee ba ma ca mujj ahadis yi wax nañu dikkub Isa alayhi salaatu wasalaam ak dikkub Mahdi dikkub Mahdi moom hadis yu bari yu wér saxal nañ ko dikkub Isa wala maa ngi am nañ ci ay wax yu bari ndax aaya yi ko génnee ci alxuraan yëpp ne kullu mën na la kii loo xam ne ni lu préciser daal ak dikkam nag ndax ay interprétation waaye nag am na hadis yu bari bu ko dëggal fekk ne ngëm ñaara am gëm goo xam ne dañ laa wax rek nga gëm li tubaab wax la foi du charbonnier Seydina Omar dafa wax imaanul ajaa'is mooy nga xam ne rek alxuraan lañu teg ci kanamam suñu borom am na yonent bi la yónni àjjana ak safara am na ku def lu baax ñu fay ku def leneen ñu fay def mu gëne ko nañ ko waxee te moom il se pose pas de question ñu war a taxat dama moom war a dëgg yooyu yëpp yoon nañ ci sëpp ci ñooñu ñoo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru ahli jannati bul wa innama illiyuuna li bil albab ki nga xam ne nag moom ngëmam daf ko bëgg a teg ci xam-xam bu wér lana waral lii lana waral lii benn mu àgg ci am yaqin xam ne li ci moom xam ne mu doxal moom la nit ci
benn bu mu ci am lu toll ne fekk dara dana ko fegal safara maanaam dana ko fegal déel maanaam sax ci safara bu ca duggee dana ca génn ci sababu ngëgëm soosu yi mu tuuti ci rabbu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu demee nag ba mujj wa ida waqa al qawlu alayhim axrajna lahum daabatan min al-ardi tukallimuhum inna an-naasa kaanu bi ayatina la yuqinuun boobaa nag li ñu wax jant bu fenk sow mooy li baaxul lépp nit ñi banal nañ ko féetal nañ ko suñu bon rus nañ koo def sax ndax dañuy am complexe li bonul lépp nit ñi dañ koy bàkkoo ak a ndamoo kenn mënatu la corriger kenn bu boobaa waqa al qawlu alayhim axrajna lahum daabatan min al-ardi bu boobaa ub nañu bunti tuubati dootuñu la jéggal loolu mooy ub bunti tuub fekk jéggal ñu question yi dañuy seet yi nga xam ne ñoo xaw a gën a jege conférence mais yi ëpp ñaare waxul ci sujet bi ba tax na dañu koy jox sëñ Sam comme ni mu wax léegi rek ci lislaam la ñuy laaj ñu tontu ci ci nag mi ngi laaj moom sëriñ bi ci wàllu seexal mu ni ndax seexal moom mbir la moo xam dafa nekk moo xam ni dañuy mooy jël mbir jox nit ay nit topp ko ak wax nañu itam ni sëriñ bi bàyyi woon na seexal maanaam nu sëriñ bi tontoo foofu seexal ñaari seexal moo am boo xamee ci suuf benn seexal bi gën a kawe seex daraja la daraja joo xam ne mbóot lañ lay jox sirru secret boo xam ne soo toogee ci garab xam nu xob ya toll xam nu reen ya toll bu jëlee xeex ci géej bi nga mën a tàllal sa loxo teqalee leen da nga xam ne diw sàngam mi ma dajeel dana dee tey ñetti fan waaye loolu lépp li ci gën a jafe doo jël naa doo ko xam ne doo ko wax waaye loolu jëf-jëfin sax wu tax ñu xam ne xam na ko wala nangam ji diw na loolu moo ci gën a jafe bu fekkee ne am na ci lenn lu mu ci jëfee ci lu dul ndigal danañ ko delloowaat ba mu agsi ci daraje seex bu njëkk bi ki ma wax a kon seex boobu ki ñu koy jotal sëru boobu am na ay charte yoo xam ne moom la nit ci dajale ñu soog koy jox ñu soog ko koy jox bu ñu ko joxee mu seetaxa rek lay nekk kenn ko bind ci téere kenn ñëw ko kenn sañu ko mu seetaxa lay doon tuñ ak nopp ñu def secret lay doon boo xam ne bu ñu nëbb la bu ñu lëm la nit ki mën na daje moom sax waaye du xam ne mu doon waaye féeg jógewul ci jëriñu ka nga xam ne moo àgg ci maqaamu war ko defal nit féeg jógewul ci moom bu jëriñ kenn dara moom li ci defee képp moom leneen lu mën a doon maanaam cheikh boobu nag am na ay charte maanaam am na ay melo boo xam ne ci ay meloom dara ci réew du nekk ci sa xol dara ci bëgg adduna du nekk ci li ñu wax daal taxliyaat ak taxliyat min kulli xisaali mazmumati wa taxliyat bi kulli xisaali xamidati dala jihaad nafsi wala ñu di leen tarbiya ba nga xam ne dara ci jikko ji xaqiqa bañ nekkatul ci benn tomb ci loolu nekkatul ci yow ba loolu set mu mel ne ndax li ñu raxas ba mu set ñu bëgg see def na léegi ñam wu tedd yow nit ki sa xol bi raxas nga ko ba set ba jëlee naa ne dara ci loolu nekkatu waaye kenn mënatu cee dugal lenn ci loolu bu ko defee nag sëb boobu ñu soog la koy jox nit ñi da koy joxe sëriñ bu nekk ak na mu koy joxe bokk ñu ko mu ngi ali si méthode bi sëriñ si nekk bu ñu la ko joxee bu fekkente ne ñu ngi la koy soog a jox da nga xamati xin ndax diisaayu secret boobu la diggante boobu xatara gi ci maanaam danger bu mag ndax xam ngeen ne doomu aadama nu mu gën a jaamoo yàlla gën a sellal gën a def jihaad nafsi rooxam bi gën a set te waxtu mu gën a set mel ne seetu lu ko romb daf ci yéen fale seetu maanaam daf ci jeexital lu ko romb daf ci jeexital te bu boobaa nag seytaane loolu day mel ne nit ku xiif ñu toog ñaan bu gën a neex mu di ko xëy mu daw jëm ca boobaa fekkee ne ki la ko jox ku ko mat la mu boole ci secret bi nga xam ne mooy dàq seytaane wala moom jëmm gi dala ko jox ci boppam mu am maqaamam fu la seytaane toll mu xam ko dàq ko mu ko dàq benn njëkk dellu si mën na ko dàq mu toogaat at dellu si mën na ko dàq mu am ñetti weer dellu si mën na ko dàq waaye waxtu mu ñëwee dañ ko fekkoon muy nelaw dana mën a dàq seytaane dox diggante ma xolu kooku la cheikh ñaareel bi maslaha la maanaam daal bu ñu dee wax politique la waa ji ku jàmbaare la xool nga baatinam mënul àgg ca xadara mënul àgg ca pays bokkul ca waa pays
waaye nag boo ko joxee tur woowu tuddee ko noonu dana góorgóorlu moom koo xam ne dana ëppale boppam yenn yu bari dana rus yu bari nga seet ne kii maslaa na ndax dox bi mu am maanaam dafa am laago spirituel laago roo boo xam ne attanul yenn yu di si ñu jaarale ko foofu yenn la na ngeen foofu rek comme ni ñu waxee question yi dafa xaw a kii génn sujet bi waaye yéen te demande rek yaakaar naa moo gën ma ko war moom ci question yi posé woon na fële ci jumaa yi nee na ndax jigéen mën naa doon taalibe góor ci loolu mu doon jëkkëram maanaam kon ndax ne dafay jéggi soxna yoon dañ naan diw sàngam mooy sama sëriñ ndax kon mel ni mën naa ndax mën naa jébbalu ci lu dul jëkkëram alhamdulilah sax moo gën moom boobu yaay wax leen ngeen bëgg ngeen ci bëgg ngeen bañ waaw incha allah dama bëgg ma xam ne ñu bëgg wax ni jox leen tàmbal jox Modou Gueye laaj ñu ko moom dafa yaakaar ne bu Modou Gueye la rek voilà ñu mën a defal bu laaj ñoo nañ ko laaj bismillah jigéen ndax mën na am beneen sëriñ lu borom këram waaw déedéet waaw su fekkee ne naqari jëkkëram naqari boo xam ne mën naa xewal rek seen diggante boobaa waaw fekkente ne nag ah neexu ko këram am na xaq ci moom am na xaq ci moom ci lépp loo xam ne lii du yàlla santaane julli juróom weeru koor aji màkk boo ko mënee génne asaka kooku laa taata li maxluqin fi maxsiyatil xaaliq amul benn jëm bu ko sañ tere kenn sañ cee wàññi dara wala nga yokk ci dara moom mooy santaane bi yàlla xaqiqa nag maanaam am sëriñ du loo xam ne sharia moo ko santaane waaye xaqiqa la mu ngi mel ne tey dafa li nga am ak sa yaram bopp li ci baax ak li ci bon loolu sa affaire bopp la bu nga feebaree sa faju ak la ngay fajoo li ngay fajee sa diggante médecin bi la kooku waru nga la war ci état bi ñu dara boo sàgganee ba dee ndax bañ a faju yow doo nga koy yëg keneen du ko yëg sharia dafa am lu muy santaan loo xam ne ñëpp la ci boole mënuñu cee xam kii texe ak ci biir texe ndax julli ji ni la ko sharia sante naafeq mën na ko nitu yàlla mën na ko keneen mën na ko ndax sharia du la sant lu dul na nga fa ndox moo xam ne soppikuwul ci kenn ci ñetti melaw yi maanaam xetam melawam cafkaan dara soppikuwul ci nga jàpp suturaal sa awra taxaw ci pàkk bu laaj jublu penku julli sharia du la ci wax dara ba fekkoon ne bi nga sabaree yaa ngi xalaat la ca marché ba yaa ngi xalaat marchandise yaa ngi xalaat julli ndoxul yaa ngi xalaat say problème ba sëlmal sharia du la ne sa julli ji baaxul fekk na amuloo ca dara te am nga ca bàkkaar xaqiqa nag moo lay xamal ne da nga signé woon contrat ak yàlla te yaa ayyuha llazina amanu awfu bil uqud ba nga ne allahu akbar ba nga signé contrat boo xam ne fi nga ko waxee ba fa nga naan asalaamaaleykum mënuloo ci sa dara du say bët sañu loo xool leneen sañu loo déglu leneen lu bokkul ci julli bi sañu loo wax lu bokkul ci julli bi sañu loo jëf ci say loxo lu bokkul ci julli bi kon sharia ak xaqiqa noonu lañ ne ci xaqiqa moo lay xamal ne sëriñ bi ngir nga mucc lu war la ndax fa ngay jaar ba mën a mucc te amuloo sëriñ ci coobare yàlla la aju waaye lu jafe la lu rëcc la lu gënt la ndax sharia rek du la xamal yoon ngay jaar ba dem ci yàlla waaye nag mooy charte bi dañ ciy nekk ba noppi tënk ci soog a jëm nag ci xaqiqa ñi nga xam ne noonu la imam Malik waxee man tafaqaha wala yatasawwaf faqad tafaqqaha
ومن تصوف ولم يتفقه فقد تزندق ومن جمع بينهما فقد تحقق kon zahir baatin la baatin sharia ñëw ngir imposé ko ndax xam na ne gis na te ñëpp mënewuñ ko waaye nag boo amee zahir sa te amoon baatin ñàkk nga lu rëy boo amee zahir boo ñàkkee nag dinañ doon fekk boo defee tasawuf zindiq lañ lay tuddee kon amuloo dara ndax sharia yàllaa ko jox yonent mu jox ko nit ñi farata la kenn sa di ko bañ kon nag dañuy jàppee jébbalu bi diggante zahir ak baatin sharia ci boppam sant na jigéen ji mu dëppoo ki ko yàlla booleel di topp ndigalam ci lu dul mooy lépp lu dul mooy bu ko sante wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu fekkonte ne borom këram def na ay góor ba mu daj yaramam mu leen di siit mu ñëw mar ko ba mu jeex du tax mu def xàqam nee na jullit ko jigéen su génnee ci néegam ci lu dul ndigalu borom këram tànk jéegi bu mu jéggi ci safara la koy jéggi ba mu demee ba mu muy dikk nee na su fekkonte ne danaa am na ko wax danaa digal kenn kuy sujjóot ci kenn masal nga xam ne maa ko digle muy farata damay digal kon jigéen muy sujjóotal borom këram diggante aswaar yooyu min xadit masalan daal gaw yi leen yooyu nga xam ne moom la sharia ak gaw te kenn sañu ko ñàggi moo tax du ma mën ne jigéen ji bu neexee sa jëkkër bu ko neexee def dama jébbalu ci góor waaye bu ko teree wala du yàq daal ci seen diggante mu jébbaloo gën ci moom bu ko defu ni bu ëllëgee kon dana ko réccu dañoo sant dañu digle nag al mu'ashara bil ma'ruf ci diggante ñaari way dencante te ma'ruf boobu muy góor gi muy jigéen bi ku ko ci manqué bu ëllëgee sa morom dana la poñe muy xàq yoo xam ne bala nga jéggi siraat da nga ko fay ñi nga xam ne nag moom la jigéen ji xàq moo waxoon sànq moom la amee góor gi am na ko xàq yoo xam ne moom ci kenn ku ci nekk war nga xam lay sa xàq sa diggante ak sa morom boo bañee ëllëg leen aywa laaj ko ngir ñenn xëy na ñu ngi ci audience bi war ko xam waaye man li ma gëm mooy Serigne Touba moo gën lépp léegi nag damaa mës a gis jigéen joo xam ne moom parce que ne koo xam ne dafa féeti ci geneen wàll léegi mu dem jébbalu ci Serigne Mouride loolu indi scandale ba di wax am ca nga gis xalaat man gis naa wala xam naa ko ci lu ma leer benn wala yu boo xam ne nee na buy mayee doomam dana ko maye ci wet sàngam te du ko maye ci wet sàngam nga xamul li yàlla def fii def na ko feneen ji kon nag diggante say xaq say moom kenn duñu ko ñàkk waaye nag la gën moom ku ko ñàkk ñàkk nga la gën rek mën na tàmbalee ci lu ñu ay mujj ci loo xam ne ñu doon la mën nañoo werante ci jébbalu bi ëllëg la man daal fi ñu tere fi nga xam ne moo jébbalu ji woon ba ñu mere ko ba mu indi ay mu xeetali yóbbaale dafa na tere I'm just going to make a brief comment on what the chef gave to some questions here. And I will choose, I'm not right, I say what it is. ñu répété laaj bi mu ne ndax jigéen ñoo xam ne dafa see góor ba pare sëy góor ba pare góor la wëlbatiku bañ sëy moom daal mu ndax sañ na loolu yoon na ko ci loolu mu tax sëy loolu laaj bu pertinent la ndax dafa fekk da ngay dellu rek ci xàq yi nga xam ne moom la góor gi amal jigéen bi dund dëkkuwaay koddaay ak loolu wax léegi sëy yooyu ci mànge rek dëgg la bu fekkoonte ne dafay réew moo xam ne attey islam moo ko régir ci xaw yi lay dem bu fekkee ne loolu ci cas précis boobu nga wax la moom vraiment yi wute nañ ci ñi ne ñu ñeenti weer ñi ne juróom-benni weer su ko amee te dara amul ci loolu bu soobee jigéen ñi daal di koy tas
daal ko dañ koy traduire pour mu gàtt parce que dama bëgg a def benn taxliq tuuti ci affaire question bu nga doon traduire léegi nit ku ñëw nit ku weex ki loo am The chef is giving, there was a sister, I think, who asked the following question. When a woman is married to a man she loves, who refuses to have sexual relations with her, what should she do according to the Quran? What are her rights? Can she divorce him? The chef has just given the following answer. According to the Quran, a man is supposed to provide for a woman for these following 4 matters in terms of marriage. First of all, a shelter to dwell in. Second, clothing. Third, to feed her. And fourth, to have sexual relations with her. Now, several people of knowledge have different views regarding whether a woman is in her right to divorce a husband who refuses to have sex with her. Some of them say that during 3 or 4 months is the maximum period of time, if the man refuses to have sexual relations with her, she has a right to divorce him. And others say 6 months. If the husband refuses to have sexual relations with her, the woman has a right to divorce him. So therefore, the following 4 criteria are these. For the husband, as we all know, who's supposed to maintain and protect his wife. He's supposed to feed her, he's supposed to give her shelter, he's supposed to clothe her, and he's supposed to have sexual relations with her. So during that 6 months period of time, if that doesn't happen, the Shia says she's in the right to divorce him. jërëjëf sëñ Moustapha ñu ngi laaj xam naa question bi te xale ma def tuuti ci mbiru sunu bi pour rek ak cause yi ñu wax maanaam sabab yi ñu wax ne moo waral ñuul yëpp ñu amul ci lenn wax ne lu hasard la loolu amul ci lenn wax ne du yàlla moo ko nan wala ndox ndax dafa am ay xikam maanaam sagesse yoo xam ne suñu borom ci jaam ñi moo xam nit la wala jinne wala rab wala muy sax ci suuf di ñaax wala garab lu mu doon def dafa ci am ay xikam yoo xam ne yii dana ko xamal jaam ñi yii ñeneen ko xamal yii du ko xamal kenn ci jàkka ji moo leen jàng rek léegi Louga dafa am benn bis benn nit yónnee benn laaj bi sax du laaj diine waaye ba tey mën nañu delloo ci diine mu ne muy laaj ndax capital lu tax muy yëg ci garab daal di changé niroo garab gi mu ne wala bërëb bi mu nekk jël couleur bërëb ba mu nekk ci xikmatullah xelal suñu borom ak lépp lu mu def am na lu tax ñu xam ko wala ñu umpale ko lu waral mu koy def tax nan la koy defee loolu sax du mbir bi waaye mbiru diine ci ndax ajaay ba xikmatullah fil maxluqaat tax toog ki nga xam ne lu yéex la noonam yi dañ koo gaaw a jàpp duñ ko lu ko daax a jàpp ko te moom it yeneen noonam yi ñu mën di ko dundee itam dañ ko gën a gaaw te kon day daal di nekk koo xam ne day gaaw a dee ndax benn noonam bi ko mën daal koy rey ndax du mën a daw ba raw ko wala du mën a jàpp lenn lu muy war a dundee ndax yéexaayam bi bu ko jubee loolu daw ci loolu suñu borom may ko xereñ yii gànnaay yii benn ñi nga xam ne yaram wi dafa am ay wàccitoor maanaam ay lu mel ne écailles yu sew yoo xam ne da xaw mel ne seetu su ko walbatee couleur yi du ko wal lépp dal di ci reflété mu jël couleur béréb boobu ñi nga xam ne noonu lay yéexe suñu borom def ko du am bruit da mën nañu wax dara ba agsi ci te lan yi dafa gudd mat genn wàllu mètre nga xam ne suy jubee weñ wi wala loolu nga xam ne moom la war a lekk rek daf koy dal di sànni te lan yi dafa tax ndax bu koo xam ne daf ci dal di collé mu dal di koy wan noonu nga xam ne itam noonu lay def sotti boobu muy sotti bu niroog bërëb bi noonam bi koy yóbbu bëgg koo jàpp du ko xàmmee ndax dafay niroog bërëb bi naka noonu noonam bi muy yor tam pour war koo dundee du ko xàmmee ndax bërëb boobu muy nirool mu may ko kàttanu mu mën a jëfandikoo loolu noonu ci rab yi buñ ko seetee dafa bari du ci nit rek même njamala boo gisee ni tànk kanamam yi guddee su baatam bi guddul woon loolu du mën a nekk dara ci suuf lu dul mu sukk man na ko gis boo delli téere bu nga xam ne imam al-Ghazali ajaa'ibu hikmatullahi fil maxluqaati kéemaani xikamu yàlla ci bindeef yi ba nga dellu ci nit nga gis nit gën ci yéeme mu ci nit gën a yéeme
dafay gudd lool dafay gudd day bari waaye nit li mu yéene lépp lu yuur gi yéene xol dee gën a yéene ndax yuur gi lépp loo gis mu rafet ci àdduna defar ko yuur a ko génne lépp lu ñu inventé wala ñu découvrir ko wala ñu liggéey ko ba mu rafet ba nit di ko benn bis la masa am na sama benn xarit ñu dem Gorée ñu dox foofu ci booru géej gi ñu gis ay xeer yoo xam ne daf nañ luñu yett nii mu rafet ñaari jigéen a ngi si ñoom ñëpp ay élèves lañu ñu nekkoon ñu ngi doon def terminal kenn ku jigéen gi waaye ñu ne xoolal lii rek waaye li xanaa rek ñu kay xam naa ne bu rafetee nii kay moom lii yàlla rek ko mën yàlla rek koy def nit mënu ko ku góor fi ne ko gis nga man nag yi ngay wax naan yàlla vraiment yi ñu defal ko gën a rafetal li nga xeet yi ak yu mel lépp boo seetee étage yi ak yi ñu gën a rafet rek te nit ñi ñoo ko defal mu ne ko yow loo xam ci loolu ndaw si loo koy tontu mu ne ci saay rek dangay ko def tontu ko lu rafet loolu muñ ñëpp nit ñee ko def ci liggéey bopp bi yuur gi mën a defar bi mën a génne loolu gën a rafet mu ne ko lu ko gën a gàtt fekk kii dafa doon labat kii bëgg ko takk mu ne ko li gën a gàtt kanamam gi ak li ngeen di defar mu la ci dàqal mu ne kanamam ngeen ma dàq mu ne kanamam gi nag yàllaa ko def yàllaa ko bind kon من ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء ما بناها والأرض ما طحاها سنقول sax juróom ci li mu bind day jaaxal nit ki waaye bu kéemtaan jëfam la moom alxuraan lu ci nekk bu dul wax yàlla jëfam la wala melaw la kon nag jëf yàlla lu foor la jur gi itam mënawul ak suñu nii dafay nekk loo xam ne léegi bu ñu liggéey dafa gudd ba mu ëpp waaye nan wax ne bu mu génnee ba as ci nafs mooy am ba nag si moment sa waxa am maanaam dañ ko jeex ak seen léeg-léeg esprit ka laam bi daal maanaam bu ñu am nafs maa ci pap ñu ngi si jublu roox bu ñu ne النفس التي هي الجسم اللطيف الذي يحيا به الإنسان هي التي مفسرون بفريه ويسألونك عن الروح كل الروح من ربي وأن يبتلى dañoo firi lu bokkul ak dañoo ko firi lu bokkul ak la mu doon waaye alxuraan rek moom moo ko firi moom mu ne كل روح من ربي الروح من عالم الذي هو في عالم الخلق من تصرف من جبل ونفس ما سواها فألهمها فجورها وتقواها سنقول من جنتي يوم وحنا lu ci nekk tax mu jinte lu war lu mënon tek la ak xikam ba ak la war a jinde ba ak ci wa nafsin ci ci war ak bakkan wa ma sawaha ak la ko fatale ba jox ko melay am na fa alhamaha mu yeewal manam mu inspiré ko fujuraha caay caayam gi wa taqwa ak ragal yàlla ngi mu mel ci lu wax an nafx wa taswiya التصفية موي جيت النفخ التصفية موي فورمي بريباري دا خامني ليغا سي بيغي بوكو سي ديفه دو ci yeen ci kër nek ni nga xamne bo bëgge tax safara taal mat bu tinci dattu garab bi préparé ko ngir nga ko tek ci rek mu wara mëna taal kon war na am préparation moy lan dattu garab lu grossier la te flamme lu fin la seen diggante war naa am lu nekk ci diggante bi xaw a bokk ak kii tuuti xaw a bokk ak kii tuuti mu ni yaram matière la wu tëx roox
lu sell lu leer lu wees la loo xam ne lu suprarationnel la ci tubaab bi wax lu suprarationnel la kon ñu mën a jaxasoo dana doy kéemaan war na am lu nekk ci diggante bi mu seet ne bi nga bëggee taal dattu garab bi da nga wut ñax mu nooy wala da nga wut pétrole wala da nga wut këyit lu ko gën a nooy